salaamaaleykum gars yi jaar naa leen bu baax a baax Adji Sarr bi muy lim ñi nga xam ne tëdd na ñëw ak moom ci bu muy lim ci audio yi tuddaale na si Ahmed Khalifa Niass mu nekk loo xam ne dafa ñaaw te ñun dañ koy ñaawlu bu baax a baax dañ koy ñaawlu bu baax a baax lu toll ni kilifa bu toll ni Ahmed Khalifa Niass warul woon sax xamanteeg ku xamanteeg Adji Sarr warul woon sax jege ku jege Adji Sarr ndax xam na ne Adji Sarr ci lim nekk nii dara baaxu fi dëgg kilifa bu tël ni Ahmed Khalifa Niass nag bu demee bañ koy tudd ci affaire u ñàkk fayda yi affaire u caaxaan yi ni moom war na xoolaat boppam quoi war na xoolaat boppam même bu fekkee tëddee bi du dëgg même bu fekkee du dëgg daa waru woon am benn relation ak ki nga xam ne mooy Adji Sarr ndax koo xam ne fenkat daa mën a fen ñu ñuy topp si kaw mën a fen non man damay waaru quoi ci Sénégal yi complot bu toll nii ñëpp xam nañ ni kii lu muy def nii complot la to dafa am ay borom dara ji nga xam ne ñoo si ginnaaw waaw luñ ko ciy tuddee laa xam luñ moom lu ko ci moom lan moo ko ci war bañ ko ciy dugal non dafa ñaaw quoi Ahmed Khalifa Niass su fekkee lii dëgg la moom génn naa si yow carrément su fekkee ne lii dëgg la génn naa si yow ndax Adji Sarr moo ko waxal gémmiñam ñëpp di ko dégg lii moom dafa ñaaw na torop